dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. foot transfert ci la ñuy dem ak mercato de Lyon ki nga xamante ni moo di Moussa Konaté di attaquant international sénégalais bi la di évoluer foofule ca France ak football club bii di Amiens kayiti xibaar yaa ngi xam ne mu ngi ci yoon a génn football club boobule ginnaaw bi nga xamee ne Amiens nag dañoo wàccoon ci deuxième division bi niki daaw ñu wàcc ci li nga xamante ni moo di Ligue 2 française kayiti xibaar yaa ngi xam ne seen attaquant bi di Moussa Konaté toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar mu ngi ci bëtu club turki bi di Konya Sport niki daaw ñu jeexale li nga xamante ne moo di championnat foofu la ci turki ci juróom-ñetteeli place bi jamono yi nag kayiti xibaar yaa ngi xam ne dañu bëgg a renforcer seen ligne d'attaque bi balaa ñuy àgg ci li nga xamante ne moo di ubbiteel saison bi ci 13 septembre bi ñu dëkkmal Moussa Konaté nag ni ki daaw saison bu doy waar la am gannaaw bi nga xamee ne ñaari bal képp la dugal ci fukki jongante ak ñaar yi nga xamante ne joué woon na ko foofu ci Amiens li ko waraloon nag di ay blessures yi nga xamante ni mu ngi ko doon sonal jamono yi nag kayiti xibaar yaa ngi xam ne ne kii di Moussa Konaté dellu si waat na waaye nag mu ngi ci yéen a génn football club boobu léegi di Amiens gannaaw bi nga xamee ne football club turki bi di Konya Sport mu ngi ko teg ba ci jamono yële dina leen toppal information ba fu muy mujj ci transfert la ñuy wéy ba tey ki nga xamante ne moo di Mbaye Niang di international sénégalais ba tey di évoluer foofu la ci Rennes kii di xibaar yaa ngi xam ne Olympique de Marseille duggaat nañ ci dossier bi ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko doon annoncé foofu la ca Benfica booy sukkandikoo ci kii di xibaar bi Olympique de Marseille pare nañu ngir demal ki nga xamante ne moo di Mbaye Niang ngir ñu abal leen ko gannaaw bi nga xamee ne dañoo am jafe-jafe yi koppar ngir fay 25 millions d'euros yi nga xamante ne moom la Rennes di laaj ngir mën a jënd kii di Mbaye Niang Marseille ñëwaat nañu ci beneen anam mooy di ñu bëgg ñu abal leen ki nga xamante ne moo di Mbaye Niang ci abal goo xamante ne dafay ànd ak option d'achat ci transfert la ñuy wéy ba tey kii di Pape Alioune Ndiaye gannaaw bi nga xamee ne dañu ko abale woon foofu la ci Trabzonspor ni ki saison passée kii di xibaar yaa ngi xam ne delluwaat na foofu la ci stock waaye kii di Pape Alioune Ndiaye mën na delluwaat foofu la ci Turquie gannaaw bi nga xamee ne ancien club am bii di Galatasaray mu ngi ci tànk yóbbuwaat kii di Pape Alioune Ndiaye foofu la ca Turquie kii di xibaar baa nga xam ne déggoo am na ci diggante kii di milieu terrain bi ak football club boobu la di Galatasaray ngir mu war a delluwaat foofu la ci anamu pere maanaam Stoke City dañuy abal kii di Pape Alioune Ndiaye Galatasaray ci benn at déggoo am na gannaaw bi nga xamee ne kii di Pape Alioune Ndiaye nangu naa wàññi salaire am mu war a dem ba 2,5 millions d'euros yi nga xamante ne war na koo fayeku foofu la ca Galatasaray moom Pape Alioune Ndiaye ni ki saison passée comme ni ngeen ko xamee mu ngi woon foofu la ci Trabzonspor joué fa lu toll ci 23 matchs dugal fa benn bal ak 5 passes décisives war na delluwaat foofu la ca Galatasaray bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi accord am na ci diggante kii di Pape Alioune Ndiaye ak football club boobule di Galatasaray kii di Issane Sakho nekk jeune attaquant bi nga xamee ni franco sénégalais la toll ci 23 ans kayiti xibaar baa ngi xam ne dem na foofu la ci Italie ci football club bi ñuy wax Cosenza nekk ci deuxième division wala Serie B bu Italie gannaaw bi nga xamee ne Nice ñoo leen ko abal nekk foofu la ci France moom jeune attaquant bi toll ci 23 ans saison bi passé nag ñu ngi ko abaloon football club bi di 3 nekk ci Ligue 2 bu française buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi Nice abalaat nañ ko ñi nga xamante ne ñoo di waa Cosenza nekk foofu la ci Italie waaye kii di Issane Sakho dina dellu siwaat foofu la ci Nice gannaaw bi nga xamee ne prêt bi àndul ak option d'achat kon moom franco sénégalais bi la di Issane Sakho toll ci 23 ans nekk attaquant bi nga xamee ne ko polyvalent la war na def li nga xamante ne moo di saison 2020-2021 bi foofu la ca Italie ci football club bi ñuy wax Cosenza fi ñu koy jeexalee moo di transfert foofu la ca bitim réew fële ca FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ne Lionel Messi décidé na ngir toog ci football club boobule kayiti xibaar yaa ngi xam ne Barça léegi concentré wu nañ ci joueurs yi nga xamante ne ñoo war a jógee ci football club boobule buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi ni ki semaine bii ñu dëkkmal FC Barcelone pare nañu ngir ubbi bunt yi ngir joueurs yi nga xamante ne war nañoo dem yëpp war a génn buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi kii di Arturo Vidal mën na dem foofu la ca Milan ni ki saison bi ni ki semaine bii ñu dëkkmal ak ki nga xamante ne moo di Luis Suarez mën na am mu dem foofu la ca Juventus ki nga xamante ne moo di Ivan Rakitic moom jógee na foofu la ca Barcelone ba signé ak football club bii di Séville waaye nag ki nga xamante ne moo di Arturo Vidal ak kii di Luis Suarez ñoom ñu ngi leen di xaar foofu la ci Italie ni ki semaine bii ñu dëkkmal ba tey ci transfert ki nga xamante ne moo di Kai Havertz mi nga xamee ne kayiti xibaar yaa ngi xam ne football club yi gën a mag foofu la ci Europe ñu ngi ko doon topp jamono yi signé na ak football club bii di Chelsea doon deal la ñu wax léegi officiel na Kai Havertz signé na contrat bu toll ci juróomi at ak football club bii di Chelsea football club nag fay nañu xaalis bu toll ci 72 millions de livres sterling juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay millions ci xaalisu Angleterre lii la ñu fay ci ki nga xamante ne moo di Kai Havertz ki nga xamante ne moo di Paul Pogba kayiti xibaar yaa ngi xam ne ba fii ñuy waxee signé gul ak Manchester United contrat bu es gannaaw bi nga xamee ne benn at moo des ci contrat am kii di Paul Pogba kayiti xibaar baa ngi xam ne dafa bëgg a génn football club boobale di Manchester United delluwaat foofu la ci Juventus lii moo waral ba fii ñuy waxee yokkut li nga xamante ne moo di contrat am ak Manchester. Wolverhampton confirmé nañu wala officialisé nañu signature ki nga xamante ne moom la ñuy wax Fabio Silva jógee foofu la ca Porto ci jëgg toll ci 40 millions d'euros officiel na moom jeune bi la nga xamante ne jamono yi kayiti xibaar baa ngi xam ne mooy ki war a utu Cristiano Ronaldo ndax ak xarañteefam nekkoon ki nga xamante ne bëri na club yi ko doon topp foofu la ci Europe mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett signé na ci football club bi di
Wolverhampton moom Fabio Silva.